aca ndeysaan finalo yàlla ndeysaan diggante Général bu Diarekh ak Etienne Général bu Diarekh Etienne arbitre sifflé under den Général bu Diarekh moo ñu woon ginnaaw Etienne lañ jàkkaarloo ndeysaan ñaari xale yaa ngi bëre ndeysaan fii ci Njanjay Olof le 6 décembre 2023 ici à Njanjay Olof waaw ñoo ngi bëgg waa Njanjay Olof képp kuy bëgg Mbouloum TV ñoo ngi lay bëgg di la siyaar aca di leen wax maximum de partage gars yi aca ndeysaan diggante Général bu Diarekh Etienne final poids léger waaw waaw ici à Njanjay Wolof daan na Général bu Diarekh Etienne daan na Général bu Diarekh vite fait bien fait